Hello, dear followers. Welcome to your broadcast Learning English. My name is Abdou Karim Fall. dal leen ak jàmm ci seen émission Ñaŋum Àngale. kon tey ñu ñëw ci suñu ñaareelu leçon ñi mu jëm ci wàllum maanaam wax noo tudd ak laaj noo ki noom tudd mooy introduction ak tamit tàggoo muy farewells. donc ci anglais booy laaj nit ki nu mu tudd da nga ko naan what's your name mooy nan nga tudd what's your name. bu fekkee dafa am ku dend ak yow bu dee góor la ñu koy laaj dañ naan la bu fekkee yow la ñuy laaj mu jëm ci moom ñu ne what's his name bu fekkee ki ñuy laaj góor la. su dee jigéen la ñu ne la what's her name donc mën na nekk sa doom mën na nekk sa rakk mën na nekk sa mag. waaw what's your name nan nga tudd. what's his name nan la tudd ku góor ki. what's her name nan la tudd ku jigéen ki. donc loolu mooy laaj nit ki nan la tudd. am na beneen façon bu ñu ko mën a waxee mën nañ ne la who are you mooy yow yaay kan who are you yow yaay kan. who is he moom mooy kan ku góor ki. who is she moom mooy kan ku jigéen ki. donc ñaari façon yooyu yëpp pour laaj nit ki turam la. what's your name, what's his name, what's her name. bu la neexee nga ni who are you, who is he, who is she pour laaj nit ki nu mu tudd. su fekkee ne da ngay tontu ci ñett yu njëkk yi da nga naan my name is comme man mën naa ni my name is Abdou Karim. bu dee dafa am sama rakk bu ma dendal mu tudd Modou dama naan his name is Modou. bu ne am na sama rakk bu jigéen bu ma dendal wala sama mag bu jigéen mu tudd Fatou ma naan her name is Fatou. mooy ñett yu njëkk yi. ñeneen yi si topp mooy mën naa ni buñ ma nee who are you mën naa ni I am Abdou Karim man la Abdou Karim. he is Abdou or he is Modou mooy sama rakk bu góor bi he is Modou. mën naa ni she is Fatou pour wax ne ñoom noonu lañ tudd. donc loolu mooy présentation ci anglais nuñ koy waxee what's your name, what's his name, what's her name, who are you, who is he, who is she. donc noonu la booy tontu my name is, his name is, her name is, I am, he is, she is. bu dee nag da ngay tàggatoo ak nit ki tàggatoo ci anglais good night. ñu bari dañu yaakaar ne good night daa bokk ci nuyoo yi te good night bokkul ci nuyoo yi. good night ci tàggoo yi la booy tëdd ngay wax nit ki good night. waaw booy tëdd mu ngi mel ne ci français rek nga ni bonne nuit. donc good night mooy maa ngi dem tëddi good night maa ngi dem tëddi. goodbye tamit pour wax nit ki na yaa ngi dem la goodbye mooy tàggoo. bu la neexee nga ni bye bye yooyu yëpp ci tàggoo la. see you soon boo ko waxee daje bi mën naa gaawaat mën naa bañ a gaawaat see you soon. waaw à bientôt see you soon. bu la neexee nga ni see you later ba ci kanam mën na nekk tey mën na nekk suba see you later. bu la neexee tamit nga ni see you tomorrow ba suba comme booy tëddi mën nga ni good night. bu la neexee tamit nga ni ko see you tomorrow maanaam da ngeen tëdd ji suba ngeen di gisante waat see you tomorrow. waaw donc loolu moom moo fi nekkoon tey suñu ñaareelu leçon bi mu jëm ci introduction di nuyoo introduction présenté wu ak farewells di tàggatoo di wax nit ki nu mu tudd laaj ko nit ki nu mu tudd ak tàggatoo ak nit ki. kon ñi leen di jaajëfal di leen dig daje ci samedi bii di ñëw incha allah ci beneen leçon. Goodbye.